ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind Fat 2S TV abonné bul fàttee bés cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am. Fat 2S TV une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké. waaw ñun waa Fondation ànd jëfal Serigne Saliou yaa ñu soññu woon ñu ànd yow liggéeyu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou gis ci ak yokkute bi ñuy ziaré fii Serigne Cheikh suñ première édition yàlla ñu fekkanteel may na kon suñ kóllëre ak yow Serigne Saliou boole nañu ko tey nag loo ci sànniwaat Fondation ànd jëfal Serigne Saliou ñëpp teew nañ ànd yow liggéey xam ni Serigne bi moom borom mi mbir la keroog ba ngeen koy siyaare te mu ñëw jox ma ndigal ni ma ñëwal toog ci sama wet ndax daa am daayira bu may siyaare fekk ngeen di jàng ci biti mu jekki-jekki ni ma ndax duñ sa waa kër man ko Mbacke day mel ni tey bi may ñëw ànduma ak ñuy jàng mu ne waa noonu naa sa waa kër jekki-jekki mooy jekki-jekki gis benn ci bokki taalibe yi ndekete booba ba muy wax naan ma ndax ñooñu du sa waa kër booba sama waa kër ngeen waaw ndax yaakaar naa wala fa ne bu lëg lekk olom na ko gërëme cooy mu sa waajur Cheikh Béthio Thioune lu waaye am ci Serigne Saliou tey ku xam ne fi mu toll léppam Serigne Saliou la te bu ñu xante wu Serigne Saliou ki ñu ko woon mooy Cheikh Béthio yàlla yokki leeram yàlla na ko yàlla fayal barke Serigne Touba. bëgg naa ci seen teewaay ndax njaboot gi benn la ñun ñëpp ay yëfi Serigne bi lañ noo koy ànd faaw du doon tey rek danañ ko àndati ko ci yeneen i liggéey ci barkeb Serigne Saliou. waaw di sant Serigne Saliou bu baax di wax jërëjëfati Serigne Saliou ni ñu ko baax a defee rek di ko sant rek Mbacke ci ndimbal lii mu ñuy defal saa su nekk bëgg ñoo jariñ nam ko waxee woon rek jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi rek lañ ci jublu mooy lii mooy liggéeyloo ndaw ñi ban làq ngërëmul yàlla ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax di ko ñaanal yàlla di sàkku suñu borom doole leeram taasuñ ci barkeem di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér lii lépp moom la Mbacke ñu ngi koy ziar bu wér ak mboolem njabootu Serigne Saliou gi. waaw xam nga rek mbégte rek da ngay am mbégte te xam ne da ngay jariñu rek fii lu fi waaye def sa bopp nga koy defal ñu ngi ci sant baax a baax di sant mboolem waa Fondation ànd jëfal Serigne Saliou ak mboolem kuréelu Serigne Saliou yi fi nekk yëpp ak mboolem jëwriñ yëpp di sant Serigne Saliou bu baax di leen sant bu baax seen taxawaay waa Fat 2S TV jërëjëf. merci jërëjëf jërëjëf. waaw soxna Aïssa ñu ngi delloo ziar ba alhamdulilah ñu wax ne Serigne Saliou Thioune dafa joxe ndigal pour ñu sëkk ko Serigne Saliou gi bokk Saliou xaar yi nag ñu ñëpp a ngi fi fondation yëpp a ngi fi waaye Fondation ànd jëfal Serigne Saliou tam ñu ngi fi pour liggéeyal Serigne Saliou macha allah. xanaa mbégte rek ak contentement ndax sëñ bi moom boo ci nekkee daan da ngay dund mbég mi daan ba doo xam sax fan la yem. naaj bi tàng na suuf si gis na waaye dafa mel ne yëgu leen ci dara. non non yëguñu ci dara. sëriñ bi rek moo ko. waaw lépp sëriñ bi rek. xanaa bëgg see jàmbaar rek ndax Serigne Saliou rek lañ am bu ñu wootee dara dañ see war a tee wax fa dëgg yàlla waaw. ñu gis leen ngeen ay ndaw waaye du ngeen bàyyi mukk liggéey Serigne Saliou fu woote rek gis nañ leen. waaw santaat Serigne Saliou bu wér nga mi nga xam ne moo ñu fi boole borom li xaadatul ujóori wal masaalihu bi tey wal jës bu way nii Saliou jërë sa Serigne Saliou loolu laa si amoon di ci wax fa dëgg yàlla Serigne Saliou Mbacké moom lu mu woote dañ see war a teew rek wax fa dëgg yàlla ak si luñ mën a nekk rek santaat bu baax nuyu ñëpp tuubalaan ñëpp. Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou waaw suñu bàcc ñu ngi ziar baax a baax a baax di baal ñëpp wax di leen baal wax di wax sant rek ak mbégte ndax yaakaar naa lii dara gënu ko rëy liggéey Serigne Saliou moom ñun ku ñu xam ci nga ñu xamee te ci lañ fas yéene nekk ba keroog ñuy faatu waaw mel ne que ne waaye ñu ngi fi waaw instant bi yaakaar naa tàll nañ tolloog 20 bana 10 mbaxal 10 ceeb ndax lañ programme yi daal bu ci nekkee dañuy yëg mbégte ba daanaka duñu mën a wax daal waaw. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou suñu borom guddal aw fanam te wéer ay cëram ba lépp lu mu yéene liggéey suñu borom lépp lu mu yéene liggéey Serigne Touba suñu borom may ko màggale ko ci kàttanoom ak yéeneem ci barke Cheikhul Khadim di sant yàlla yi ci liggéey bi mu taw féexal ndax loolu mooy dundal am murit moom balaa mën a dund dëgg-dëgg sëñ bi da koy sant ndigal mu mën a jëfandikoo ndigal ya ba tax na kon ñi ngi sant ñëpp di sant it sëñ Cheikh mi nga xam ni moo ñu toofeexee liggéey bi ke di ko ñaanal yàlla na yàgg ci barkeb Cheikhul Khadim waaw tey soxna si laa ngi ma la rëy nag sëñ saa yi bu dagg cër jaadoo ñu dagg cër rek jox ko ndax jëfam ak yërmandeem ak yéeneem ak bëggoon ñëpp jariñoo moo toll noonu ci suñu diggante ak moom tey ji bu fekkoon dagg cër jaadu nag kenn ku ne war ngaa dëgg ab cër di ko jox ca tax nga dab dabanta ca àq jëg nga xam moom la jëflante yow ci yërmande jëg ñun doo ko nampatal ci ñun moom
waaw sëñ Bàcc ñu ngi sant bu baax Serigne Saliou tey nuyuwaat bu baax Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi loolu te wér ci barkeb Serigne Saliou waaye noonu rek la ñuy siyaaree tey nuyu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal Mbacké Balla mu yàgg ñoo jox ndigal ñu yàgg kaa jekku yàgg kaa jëfe waaye noonu la ñuy santee bu baax tey siyaaree jëmm ji nga xam ne moo ñu tiim écran bi muy Serigne As Bamba di dongab Serigne Saliou Mbacké waaye bokk ci fondation ànd jëfal Serigne Saliou waaye ànd ak soxna Aïssa Fall mi nga xam ne ñoo yor communication ànd jëfal di fondation boo xam ne ay ndaw lañ bëgg Serigne bi kon ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal bu baax ci barkeb Serigne Saliou bu loolu jàllee ñu ngi siyaare bu baax waa fondation ànd jëfal ci njiit li Serigne Bàcc mi nga xam ne moo nekk zone bi nga xam ne moo wër Touba gépp ñu ay ndaw yoo xam ne bëgg nañ Serigne bi waaye Serigne bi woo leen ci liggéey bi ñu ànde ko ak mbokki taalibe yi waaye noonu rek la ñuy siyaaree bu baax tey nuyu jàmbaari Xelkom sëñ Bàcc bu nuyoo jàmbaari Xelkom nuyu nañ soldaari Serigne Saliou yi nuyu nañ waa waañ yi nuyu nañ ñëpp jàmbaari Xelkom pëstef bi ñu am ak bëgg gi ñu am Serigne bi bu leen waaye fekk ci Serigne bi ñu dagg seen liggéey ñëw ci loola kon ñu ngi leen di ñaanal sëñ Tuubaa àggale leen ci taxawaay bi waaw day mel ni waañ wi niñ ko dundee tey day mel ni bee jàll togg nañ 30 mbana ba sa tobb ñu togg 35 mbana waaye bii ñu waroon na taal 35 mbana ñu xool mbooloo mi xam ne 35 mbana yi buñ ko toggee mën naa yàqu ñu ne nañ taal 10 mbaxal 10 ceeb buñ demee ba nga xam ne nii mbooloo mi yokk nañ ñu taalaat 10 mbana yee ngeen seen mu gën a mën a yokk waaye togg ceeb bi mu ne fi say te ñëpp lekkuñ ko day ëpp a def moo tax ñu taal li bàyyi lee nga xam ne maanaam buñ taalee lii bu ëllëgee bu naree cëkk gars yi engagé waat lee taal ko si loolu lañ togg tey waaye boo gisee ndox mi ñu fay naan mu nekk ne ci taatu garab gi ñoom ñii tiim ñu écran bi ñoo ko fi indi ñoo gaari seen oto indi fi ndox mu bari muy fondation ànd jëfal rek féete nag day xañu wërsëg man damaa ragul li may wax Serigne Saliou ñu yar moo ñu dimbali te du ànd ak ab tap du ànd ak koo xam ne maam da ngay kon ñi ngi sant bu baax Serigne bi suñ bàcc di soññiwaat mbooloo mi ci liggéey bii ñu Serigne bi woo muy sëkk bi kees gii ñuy sëkk ku nga xam war ngaa jël benn siwo dem sëkk ko ndax moom la sëñ Tuubaa bindee foofu seeni bi fa la Serigne Saliou daan jël di tibb ñaan yi di joxe kon kees gi keesu barkeelu la keesu tawfeex la kon sëñ Bàcc ñi ngi sant bu baax te nuyu suñu baay Moussa Gueye di ko ñaanal mi yàgg fi loolu te wér ci barke Serigne Saliou sëñ As ñu ngi ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind Fat 2S TV abonné bul fàttee bës cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am Fat 2S TV une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké